mbokk yi amaat nañu mbégte dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi li ci gën a fës nag bokk na ci ab asamaan su leer su tijjeeku loolee nag dina indi jant bu fenk ab naaj yuy wane boppam ci biir réew mi ba tax na tàngoor su tar la ñuy xaarandi ci biir réew mi rawatina diwaan yi nekk ci digg réew mi waaye tàngoor soosee nag dina yegg ci ba Ndakaaru bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ab jaww ju leer ju tijjeeku waaye naataal ji mu ngi woon tam ngelaw si jógee foofee sa désert bi te ñu koy wooyee harmattan ngelaw soosee nag dina dugg bu baax si biir réew mi yegg si sax ba si diwaan yi nekk si tefes yu réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar seddaay si yëmma maay dinañ ko xaarandi lu bëriwul dara si Ndakaaru Ndar Ziguinchor Sédhiou Kaffrine Linguère foofee nag si diwaan yooyu nag tàngoor si dina seddaay yu guddi si jëm fajar si dina jóge si fukki degré ak juróom-ñett dem ba fukki degré ak juróom-ñeent waaye lu des si réew mi nag daanaka ab tàngoor guddi la ñuy gën a nemmeeku ndax dinañ yegg si ñaar fukki degré si Thiès Louga Podor ak Kolda ñaar fukki degré ak benn dinañ ko xaarandi foofee sa Fatick ñaar fukki degré ak ñaar dinañ ko xaarandi sa Diourbel fële sa Bakel bu ñu ñëwee ci diwaan yi nekk sa Mbour ba dinañ fa xaarandi ñaar fukki degré ak ñett ñaar fukki degré ak ñett tam dinañ ko xaarandi sa Tamba waaye foofee sa Kédougou foofu la tàngoor si di gën a tare tàngoor guddi si jëm fajar si ndax ñu ngi koy xaarandi ñaar fukki degré ak juróom bu ñu demee ëllëg sa Gaawa ja dinañ gis ni lu ñu image bi di wan nu ñuy wan ab naaj ab tàngoor si diwaan yëpp si biir réew mi lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi bët saalum tàngoor soosee nag dina yegg si sax ba Ndakaaru ndax ñu ngi fay xaari fanweeri degré foofee sa Ndakaaru waaye bu ñu duggee si diwaan yi nekk si biir réew mi foofu nag tàngoor si dina fa tar ndax ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ak benn sa Thiès bu ñu demee tamit sa Ndar bu ñu duggee si biir réew mi dinañ gis ni ñeent fukki degré ak ñaar dinañ ko xaarandi si diwaan yu bëri si réew mi lu mel ni Mbour Fatick Diourbel Podor bu ñu ñëwee tamit si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi foofu tàngoor si nag dina fa gën a tarati ndax ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ak ñett sa Ziguinchor Sédhiou Kolda dinañ xaarandi tamit ñeent fukki degré ak ñett lu mel ni Linguère Matam Bakel waaye fii si Kaffrine foofu la tàngoor si di gën a tare ndax ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak juróom mbokk yi jàpp leen ni tàngoor su tar la ñuy xaarandi fii si Gaawa ji dem ba Dibéer bu ñu ñëwee si image yi nag yi ñaari image yi day gën a firndeel tàngoor bi ñuy xaarandi ndax bii mi ngi wane seddaay si nu mu wàññeekoo seddaay guddi si jëm fajar dafa wàññeeku daanaka ab tàngoor guddi la ñuy gën a nemmeeku rawatina si diwaan yi nekk si digg réew mi ñëw ba si ñëw ba si soowu réew mi bu ñu xoolee nag si diwaan yi nekk si penku réew mi foofu dañuy nemmeeku tàngoor guddi si ñuy amandi fan yi tàngoor guddi si jëm fajar tàngoor soosee nag di daanaka dafa wàññeeku as lëf daanaka ab seddaay la ñuy xaarandi la ñuy gën a gisandi si diwaan yi nekk si penku réew mi ndax lu ko mel ni Ranérou Matam Bakel guddi Tamba dañuy gisandi ba léegi température guddi si ñuy am si guddi si ba léegi taxut ko ta rëy waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi foofu daanaka lu mel ni Podor Linguère Koungheul Kolda Vélingara Kédougou daanaka lu ñu daan natt si jamono yi saa yu jamono ji ñëwee si période bi daanaka loolu la ñu ko wéy di natt tàngoor ji taxu kaa am doole tàngoor guddi si jëm fajar si waaye bu ñu ñëwee si carte bi lu ñuy gën a fësal maanaam mooy tàngoor si dafa gën a géej gi dayoo si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk si soowu réew mi Saint-Louis Louga Linguère ñëw ba diwaan yi nekk Mbour Thiès Ndakaaru daanaka fii la ñuy gën a nemmeeku ab tàngoor bu ñu ko nattee ak lu ñu daan am saa su jamono si ñëwee dañuy gis ni tàngoor yi nekk si soow réew mi mooy gën a tarati température yi dañu yéeg buñ ko natteek lu ñu daan am si jamono ji waaye bi ñu ñëwee si diwaan yi nekk tamit si digg réew mi penku réew mi bët saalum réew foofu tamit tàngoor si yokku na as lëf daanaka si tënk ñaari carte yi lu mu ñuy wan mooy tàngooru guddi si jëm fajar si ak tàngooru bés bi dafa yokk si diwaan yëpp rawatina si diwaan yi nekk si si sow réew mi mooy Ndakaaru Thiès Louga Ndar foofee dañ fay gisandi tàngoor température yi ñu daan am si jamono ji saa yu jamono ji ñëwee tàngoor soosee nag dafa yokk as lëf mbokk yi daal lii moo doonoon lu fës si xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba altine wasalaam